bismillah. Assalamualaikum warahmatullah. Ñoo ngi nuyu ñëpp te am mbégte ci dalal daara kenn yàlla fii ci Kër Massar muy liggéey bu am solo oustaz Amadou Diop di ko liggéey islam di ko liggéey bu tudd di xeex jabar di xeex kërim. Daara Kennal Yàlla waaw kii mooy Oustaz Dramé ñu ngeen di dégg mu ngi nii toog waaw tey dafa ñëwoon si jotaay bi oustaz waxal ak gars yi. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di am mbégte ci teewee jotaay bi muy jotaay daara Kennal Yàlla muy liggéeyal yàlla boo xam ne jullit bu nekk di ca war a sawar participer comme ñoom ñu seet si fii am naa mbégte lool ci dalal leen fii participer ci liggéey bi di si kontaan lool ñaan mu nekk njëriñu